Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. li Ahmed Khalifa Niass wax ci Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy foo natt suufe gi ak doye dëgg rek weesu na ko. Sëriñ bi man pour man dangaa juum yenn wax yi waroo koo wax. beneen ba ca topp nañuy moytu suñu propre problème personnel ñu bëgg koo def problème mbooloo. lu tax ma wax loolu mooy da ngay gis nit koo xam ne comme tey man ma nekk ab salafi ma joteeg benn suufi wala benn murit wala ma nekk ab tijaan ma joteeg beneen kuréel daal su may wax au lieu que ma wax man ak kooku liñ jote mais damay ciy bëgg a laaxaale damay bëgg salafiste yëpp nekk sama ginnaaw wala soufiste yëpp nekk sama ginnaaw. loolu nag njumte gu rëy la te heureusement ba ñenn ci ñaseen yi ak tijaan yi ci waa kër Maam Abdallah ak waa kër Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy ña ca jot a wax lañ ca wax lu rafet la heureusement ba pièges yooyu tàbbi wuñ ci. Sëriñ Ahmed Khalifa Niass nag man damay faral di wax ni man ëpp na ma sax bàyyi mën naa ne mat na ma maam man dama ko rus du jëmmam ji raa rus waaye dafa am doomam joo xam ne xëy na mi ngi seetaan vidéo bi moom laa ko rusee wallahi. Ahmed Khalifa Niass yàgg na wax ay mbir ma koy radd def ay vidéo ci moom ci ay qadaaya ak ay masala yoo xam ne ay masala shaaza du koy indi bëgg ci tabax diine def naa ci ay rudut yu bëri. am na ay temps maa ngi waxtaan ak benn waaye ma ne Ahmed Khalifa Niass de macha allah weeru koor yi mujj yëpp gisuma mu def yenn diri bi def mel ni de macha allah di saluer ay taxawaayam par rapport ak ni meloon mu njëkk mais ñi jékki-jékki déggaat ko ci suufe yi nii wax dëgg yàlla sëñ bi suñu sañoon yi danga koy moytu ndax lii fitna la. gis nga ñun nañu moytu benn affaire mooy gis nga diine rawatina ngay wax ci kilifa goo xam ne maase woo leen jamono kooku lépp loo ko attaqué wala nga wax ko te ba nga koy wax yow li la animé turu diine animé wu la waaye say problème personnel ñoo la animé ba tax nga bëgg a jël ay kàddu yi ñaaw di ko teg ci kilifa googu jàppal ni benn yaa ngi jëw yaa ngi tooñ ba pare yaa ngi tuumaal. lu tax ma wax loolu mooy ku mel ni Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy wala ku mel ni Serigne Touba boo yëkkatee ay kàddu yu ñaaw teg ko ci seen kaw ay nit lañ yoo xam ne fii lañ nekkoon liggéeyal yàlla lépp la ca jub yàlla fay leen ko la cay njumte suñu borom jéggal leen ko comme ni mu ko defee ci saxaaba yi defee ko ci ñëpp. ñooñu li ñu liggéeyal yàlla boo leen doon limal liñ jëriñ islam ak liñ jëriñ diine l'islam moo ëpp fuuf yow li ngi leen di limal ci loo xam ne da nga koo jàppee lu ñaaw loo xam ne ci ñoom nga ko jëmee. léegi lu tax nga bëgg a jël yu ñaaw ak ay kàddu yu ñaaw di ko teg seen kaw lu tax loolu lu tax te mu leer na ni yow boo toogee wéet soo rukk mën a kan xam nga ni ñii liñ liggéeyal yàlla liggéeyal ko diine man liggéeyalu ma ko. léegi lan moo tax nga bëgg a attardé wu ci ay mbir yi gàtt wala ay mbir yi sew sewaan li may wax ni dafay valable ci ñëpp nga bëgg leen koo songee. Ahmed Khalifa Niass na moytu wax yi te wax yi dafay taal fitna ci ñaari kër yoo xam ne tey fii réew mi Sénégal boo seetee mag ñi bindante nañ ay xasaayid bindante ay lettre ay bataaxal yu rafet yoo xam ne boo ko liiree sa xol day sedd. lan moo tax ay quelques sët wala ay quelques doom ñëw bëgg a yàq loolu. sëriñ bi ngal na nga def attention ci yenn wax yi te lii dafay jur fitna. gis nga sa mbokk yi bu ñu la fekk si woon ci wax ji dina nekk xeexub ñaari kër te or ka warutoon demee noonu mais heureusement man damay saluer position boobu ci mbokk yëpp ci côté waa Tiwaawan ak ci côté waa Kër Maam Abdallah ba heureusement ñi ci wax ñëpp wax ju rafet lañ ci wax. man jàpp naa ni bu dee li nga bëggoon mooy atteindre sa objectif mooy jaxase ñaari kër yi jàpp naa ni yow loolu amoo ko sa hëdëf kon mooy na. nañu moytu di wax ay wax yi ñaaw yoo xam ne dafay jur fitna wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa islaahu zaatul bayn afdalu min amati salaat wa siyaam nii la ko imaam Saafi doon waxee. yéwénal diggante mbokkoo jullit ñi defar seen diggante dem na ba àgg ci ne moo gën mboolem jullee koor yi ngir rek fu mu ko teg fa aslihu bayna axawaykum te am na wax yoo xam ne du yéwénal mais dafay yàq ngal la nañ ko moytu. sëriñ bi arrête ci yenn wax yi li muy jur ci fitna moo ëpp ku toll ni Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy ci xam-xam ci ragal yàlla ci dundal xam-xam ci ñeme dëgg ci tawhid nga ñëw di wax ci moom yenn wax yi man jàpp naa ni yow sa bopp boo wéetee sor ko mën a kan wallahi di nga rëccu ci li nga wax wallahi di nga rëccu li nga wax te di nga xam ne li nga wax ni danga koo sos. kon sëriñ bi ngal la arrêté yenn wax yi ñu ngi jégalu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullah.